Salam sama kalian, bonjour tout le monde. Ça fait un bon moment de vous ma vidéo donc posons na mangi won sama vibes et tout. Juste mangi don travail ay concept yu bes yo xamne war nañu ci 2024 bi. Mais lolu du sujet vidéo bi, dib dafa guenné son clip. Tout d'accord top 5 mi ngi bok ci projet LFLF bi. Tay mom la ñëwon ma def réaction clip bi. Mo wax len bari ci bari ma ci mëna guenné ma guenné ko après ma def ben petit chronique ci fin bi pour expliquer len réellement dib la motax mu choisir le son top 5 pour guenné ko. Parce que son bi mo mo upp pelagna ci projet bi, ñu def réaction bi vite fait. Top 5 déjà univers bi mu jël moy univers gaay yu no nek ci ay kulun xawma nan genre bobu la mu jox mo top moy film en ancienne souvent vers Stevie Wonder yi genre film yoy non quoi ki André bi c'est cinématique quoi tu vois mom le deep indie solver et tout. Wa moy univers cirque mom la bëggone wax représenter nako fi cirque yi quoi mais ñi nga xam dañuy nekk li la nga mu def yefu golo yefu graw yi quoi tay fi la indi te ba paré début bi gis nañ ci ay mbeur ci méku donc fi dafa woné culture garcène ta ci son bi bo xolé dafa bëri lu mu ci def allusion ak ci mbeuri benga comme lima lay wax rek univers clown bi bo xolé gaay ñi ngi masquer sen kanam yi amna benn film bo xamné ça représente bien li dib def ni moy film Joker indi gis gaay Joker même chose ron solo donc ñi ñëw ci taxi bi nak exemple tamit dib bañ ko laaje top 5 ça veut dire quoi mune be gaay top 5 bu deux quoi moy mbot gaay double top 1 top 2 top 3 tay mbeure pour ton rêve donc fi rappeur yi da ñu ci yobu top 5 donc fi nel la lutax ma geccu du ay mat melentan premièrement lutax ma geccu du ay mat melentan moy yo xamné ni ay bojo bojo quoi nekut ay wax yu sew wala ay classenté wala problème yu ndaw motax mo rar gal sen bi parce que ko puisse dire dip tok na ben moment mu absenté ken xamul sirum ne mais fi mi ngi préciser carrément que né ay problème yu mak ño taxone mu off ba paré xam nga nekatul amatul dara lu muy prouver ci rap gal sen bi quoi moy deux premiers ki nga xamné ni jot nako jallal nena amatuma lu may prouver fa ma dem ci yenen base manam mom amatul dara lo xamné ni war nako meuna indi ci rap gal sen bi lo xamné amu fi won wala jotu ko def ba paré quoi tu vois mo ramone legui yenen base da wara dem yenen niveau yenen public tay di bo xolé dimension bobu non la taxawé parce que dengen mu neneen day waji def benen album bo xamné c'est international tumbal la top 5 pende bi jog lutax du ngeen meuse understand lutax du ngeen meuse comprendre li khalis di job quoi lutax du ngeen meuse understand li khalis di man di job combat modlo ma sen modlo dafa ku ma sen vum sa sur rof bobu ci souf jugatu mu ne du ngeen meuse jog comme combat gone gui lo ak xama ma sen affaire yone da nga neena gaay nanguñ dafa melni geemuñu gott kon mom fi mi ngi wax ne supremacism ak niveau bi mu rawé rapper yi nanguñ ko quoi le fait que nanguñ ko mi ngi melni geemuñu yalla parce que ku geem yalla ku ne di nga geem ne dip mo maîtriser actuellement le rap gal sen neena serigne di job man nga bëggon mais ay pétaw nga gis tu vois fi mi ngi lay wax que sa dip amna ben interview neen dañ ko jobone mystiquement dañ ko atteindre pour liguer ko pour mu wacc donc fi ni mi ngi adressé ben message fort ci kiko liguéyone kené ko ay da nga job affaire yoy mais ay pétaw nga gis quoi bu jappo ko donc quoi comme puisse dire lepp loko defone reccina téggeku na mi ngi lay sandi message kené mëno ci mom lén no man am stay nena pënd bi jog ay musdi mbaw mo mel ma may len tekaral fils ok pënd bi jog gis nañ fi ay clashante yu bari yo xamna amna fi ngaka balen ak umzo ak wa ahlu brik ñaasante nañ fi bari na ay rapport yo xamne jot nañ fi ciokasante pik nañ fi dip ay tout mais nena lepp mo mi ngi observer pare may len tekaral bi di xol parce que day xaar le bon moment pour sauter ci ay ennemi nena chef d'entreprise da genre nay leer man duma def sans dieu risque wa lolou ñom xam nañ ko pour nga nek entrepreneur bu baax pour nga créer entreprise ci ay risque ngay basé wu tu vois donc anyway dip a di
don't reveal bisa cuma de ma job is na ay changement de mayo way man ak sa comment dina jog mbab khadim mo se yeb fat jom kaj bu mag kan ga day apar job ay sankalagn ak ay yongen deuke kadjana ndana yor neena ay sankalagn ak ay yongen deuke kadjana ndanga yor donc sankalagn ak yo fi man ngeen len jappé comme ay petit entrepreneur man ngeen jappé ay nit yo xamni ni moy lo legui suma ñëw ci signification mo kadjé kadjé bon mo la bo xamni ni geewali lañ koy utiliser kadjé moy nga ñëw ci kenn ñaan ko donc fi neen len ay sankalagn ak ay yo moy ay sponsoru bojo wala affaire yu ndaw ngeen di jema dem di taxel pour ñu jox leen ay touti wéccet ngeen am ba paré wërna da nga ayor parce que classante ak lubrik ak nga ka bu ngeen fatali ko dama am auto dama am xaaliss dama am classe bobu yeb sans risque calme ci am lool donc fi dimnal leen ay bojo ay sponsor yu touti affaire yu non wala genre ay ñi leen di jox xaaliss som ngeen di kaaja naan da nga ayo yoro leen dimnal yoro leen j'aime bien l'univers quoi le fait que mu indi ci mbeur yi defé ko univers du cirque ba paré ñaari univers la bolé donc dip ko comme bis dire côté image ak clip waxone defon na fi clip sama dom defat fi président FIFA pour man kep kokum bis dire dip côté image tu sens que le gars il investit te def ay clip yo xamné c'est tellement professionnel que doko man reprocher dara na li limo ko re nel dama la dance ndong bi dal xamuy ko kebetu kat pexe ndun jaay yi nañ tefes mank donc dip kokum bis dire bari na ci 3 ans yo xamné dal na ci deg nga ci album bi mune amna ño xamne dañ ko doon door xaliss ñi def nañ ko li am def nañ ko ay salgu et tout neena fi neen len pexe xam nga ñu ndjaaj yek yoy yep man ngeen tefeso nank ko guen ci entourage parce que actuellement amna benen direction bo xamne ni jël nañ ko te du n'importe qui la ci traîner ko la nga bay ci all duma gëna gu dal sa kanam du wéx pënd bi jëw ngeen def fa tuñu wa te na télé fessa fu xaar kébé du ka di pexe ñu ndjaaj ñu tefeso nank kessi wax nga bay ci all duma gëna gu ndjaaj nena kessi xass kessi pax nga kessu new quoi ci pax amul njeriñ dañ koy sul to ou tard nena kessi pax nga bay si putain dip il écrit yeah nako am le bay si all wa bay si all amul njeriñ anyway bay si all to ou tard gaay dañ koy japp roy ko nena tamit kessi pax to ou tard dañ koy sul donc fi dip amna ay rapport yo xamne mi ngi def allusion ko ne seen beurt beurt yi ak daw gauche à droite yeb manam li ngay nan saati mudou rek jar ya xine law fini genre allusion bobu lolou rek len to ou tard ak fepp ngir man dem len dapé da len di kill parce que waxon na plat préféré may rappeur rek gëna gu jatt yeneng fi tiant presque ñetti at di gënewul gat néna yeneng fi tiant té ñetti at di gënewul gat selon lui rap gal sen évolué dina ses 3 ans d'absence mec di wax na rek té li am personne né appareil que ça oui ouzo yeneng ñu rappeur yeb la wax néna pendant 3 ans mom le fait que gënewul zara fait dafa estagné ben place quoi évoluer yeah non yeah. OK néna absence pause biñ def rabbe évoluer et tout mom motax mu jël comme nga grenade rek teumbal ko ci donc néna motax calme bobu non ak ñak évolution motax mu jël top 5 peundal len ko teumbal len ko pend bi ci yes man c'est dim tapel la dim dox bu kasse li fim nan sa MC King la lembal la don def bi presse jog daf ko def comme jour bi mi def listening bi quoi dafa talal micro bi gars sa MC King la lembal la don def bi presse jog tu vois fi daf ko baye ben ambiance bo xamne ni comme concert quoi gars bi ko wendo et tout bon dim du def dara par hasard amna lu tax mu def ko soit da bëgg décrédibiliser waji won nako nekul lu important ci ay projet soit mu def ko pour xam nga rek entrepreneur no meuna touté sa morom nang koy def anyway alsini chavi sen lami don xabi lampi faru kaf ni gandu nawte video du agsi naj bi nena fifa du kaf gandu nawte video du agsi naj bi donc mom dafa considérer bopam comme jann mu musso len gis jann buy naw donc gaay lepp luñ am cali lu tax ñu tollu ni bopam benen bi mu ne genre video du mësa jégué naj parce que ñom ñaata bokku ñu d'habitude heure ñi genn video da am lu mi and ak buy genn naj bi mom mi ngi zone ko re ciéné quoi ba ala bu manga influenceuse Instagram sa mkanga sa takak fay ga comme flow
Jël bi tamit wémi guduna lay xosi ni fi gaana Guys c'est la fin ci clip bi et tout donc clip bi nañ sa quoi qu'on puisse dire côté image tu vois côté lumière scénario concept man j'ai grave kiffé quoi benen affaire bu ma ci mën ta wax tamit dip manone clip yenen son ci projet bi amone na yenen son yo xamné ni waronako mëna clipé to pour man ça va marcher mais loro mo choisir top 5 clip tamit c'est à pour man ngeen di tok ngeen poser une question parce que réflexion la pourquoi pas ay son sa nek fi tu vois ay wacc na après wacc yeen son yo xamné ni sur son bob mom bes bu laalé TikTok mom day naw tu vois ak ban beur na ci ay son xam dip waronako mëna gennal mais actuellement pour man dip dafa acharné pour récupérer lo xamné ni recc nako quoi comme bis dire dip durant 3 ans muy yum absenté ci game bi nga ak blende tek na ay djégo ba nek tay ci kanam en rubrique buux nañ affaire bi ben niveau donc mom pour mu bok faut mu défé war len gaay fex ci ko ci ring bi xam mo waccé len léna ben affaire amna xawma nak nga ak day def réplique xawmu def réplique mais son bi pour man amna ci ay bar yo xamné ni mom lañ ko dessiner quoi mom moko mom légui nak ñeneen ni man ngeen for ngeen def na no dip man la wax mais pour man son bi ki ci gëna leer ay pic mi ngi nek nga donc duñ wax ci côté classique c'est mais bu son bi tamit ça va quoi rien à dire dip absente na 3 ans mi ngi proposer ay affaire yo xamné ni c'est original te musuñ ko fi gis tamit ay genre clip yo xamné c'est inspiré nga jël ñaari univers lambu yi ak cirque boole ko def ko ben c'est quelque chose à saluer donc rek dip est de retour xawma nak ndax baba ndjay king baba dina ko baye mais xawma nak nga nga day tontu wala tontu mais de toute façon mom tamit il a intérêt mu joxe date sorti secret setam bi quoi pour man lolou lo xamne dafa wara nek la parce que septembre nga annoncer date décembre nga bouc ba tay gaay deguñ dara lu leer pour man ñi ngi lay xaar na def ben vidéo bo xamne chronique générale la ci album yeb que ça soit bu dibbi ba ci bu agmes bi disira et tout donc tok len abonné liker partager absenté wona mais je vais faire mon comeback petit à petit sum sum ya nga na xam na ñëwaat ak yeneen concept yu bes pour besoin de vous servir mec la prochaine mec peace